أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد إمام الأنبياء وخاتم المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. mbokki daara ji as-siraatul mustaqim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di ziyaara di leen nuyu nuyoo bi lislaam bi di dellu di ñaan yàlla lépp li nuyoo bi làmboo muy jàmm, mucc, yërmande, barke yépp jógee ci yàlla mu boole defal ñu ko, defal ko bépp jullit. ginnaaw loolu balaa ñuy tontu laaj yi fi rot, ñu ngi fàttali sunu bopp di fàttali képp kuy déglu sunu kàddu ponki lislaam yi juróom. ponk bi ci jiitu di caabi gi lay ubbil buntab lislaam, caabi gi lay dugal ci néegub lislaam, ci kërub lislaam, mooy tudd baati seede yi. seede kennug yàlla subhanahu wa taala, gëm yàlla gëm gu mucc ci lépp luy niroog bokkaale, rawatina lépp luy niroog aw saaga jëm ci xaqi borom bi subhanahu wa taala. bokk na ci saaga yi doomu aadama saaga yàlla seen borom, askane ko doom, askane ko soxna. yàlla wax ci alquran ne ñi am pas-pas boobu laqad jitum shay'an idda, def ngeen lu bon, lu ñaaw, lu jéggi dayo. loolu mooy lan? li ngeen def xaw tuut mu xotti asamaan yi juróom-ñaar, suuf si xar, montagne yépp màbbu daanu. ngir lan? loolu ngeen def mooy da ngay na askane yàlla doom, te jaaduwul ci ab jaam muy askane borom bi subhanahu wa taala doom. yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp, mooy borom fépp, mooy borom ñëpp, ñëpp ay jaamam la, lépp ay jaamam la. jullit bi jamono ju nekk rek war na di nafar ab xolam, di fuuglu ak gëm yàllam, di bàyyi xel ay waxam ak ay jëfam ba set wecc sori bokkaaleeg borom bi subhanahu wa taala. ndax li léeg nit kaa ñi bokkaale ak yàlla, la topp ci ay jëfam, ay julleem, ay kooram, ay jàng alquraanam, ay tudd yàlla, ay waxam yu baax, ay jëfam yu baax, dara kontewul lépp ci sero la jëm. balaa yàlla di nangu benn jëf ci aji jëf ji mooy gëm na borom bi gëm goo xam ne mucc na, set na wecc ci bokkaale. kon bépp pas-pas boo xam ne dafa jëm ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala, ci wax wala ci jëf wala ci gëm, loolu jullit bu ne war na koo daw, war na koo wattandiku, war na koo sori kem kàttanam. naka noonu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën ji mindéef, moom mi nga xam ne moo tëj buntub nubuwa, ginnaawam yàlla yónni waat te du yónni kenn ba ilaa yawmi diin. képp ku gëm ne diw sàngam mi yàllaa ko yónni, yonentub yàlla la gannaaw sayyidina muhammad, yow yaa weddi alquranul karim, yaa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ana sa diine, ana lan nga defe ci diine gannaaw boo weddee yàlla sa borom, weddi yonent yàlla muhammad sa yonent. alquran ci aaya yu leer naññ, yonent bi mooy ki yàlla mujj yónni. amul beneen yonent bu yàlla yónniwaat ci kaw suuf ba ilaa yawmi diin. ku ñëw ginnaawam ne yàllaa ko yónni, yàlla yónniwu ko. ku gëm ne yàllaa ko yónni, ma ngay gëm lu gëmuwul. loolu faw jullit bi di ko bàyyi xel, muy ñaari baati seede yooyu,
laa ilaha illa allah di leeral bépp pas-pas boo xam ne jullit bi war na koo fas digganteem ak boromam ci ay melokaanam ay turam yu màgg yu kawe mu wàcce ko ci alquran yonent bi jàngale ko ci ay ahadisam mbooleem ya jomb ci xaqi borom bi subhanahu wa taala ñu jombaleel ko ko lay jaayis ci xaqam ñu xam ko gëm ko muhammadun rasulullah gëm yonentu yàlla muhammad ca na mu waree gëm ña ko jiitu woon di ay yonentu yàlla gëm alquranul karim ak la ko jiitu woon ci ay téere yu yàlla wàcce gëm malaayika yi alayhimu salaam gëm bés penc ak ay biram gëm ab dogal ñaari baat seede yi ñoo ëmb mboolem pas-pas yi jullit bi war a fas ci diineem moo tax nit ki bi mu ne laa ilaha illa allah mooy man de xam naa li tax yàlla bind ma xam naa fi ma yàlla woo xam naa fi ma jëm ci borom bi subhanahu wa taala naka laa fay demee muhammadun rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may jàngal lépp moo ma jot li alquran moo ko leeral ci sunnaam ci ay waxam ak i jëfam dundam bi yépp leeral alquran la moo tax sayyidatuna Aïcha tënkoon ko ci baatam yu gàtt yooya ne jikkoom mooy alquran ay waxam ak jëfam yépp da doon firi di leeral alquranul karim kon mbokki jullit yi pas-pas boobu di pas-pasu lislaam di caabi ji lay dugal ci diine yàlla ji nga xam ne moom la borom bi gërëmal ay jaamam ci la woo ay jaamam yépp ci la leen jaarloo ku ko wàcc nekk ci leneen yaa ca nekk foo xam jëmal ak moom waaye ak neen dong la fa yàlla subhanahu wa taala la ca toppaat julli yi juróom woor weeru koor gi nga xam ne mi ngi bëgg a ñëw moo tax képp ku amoon bor ci kooru daaw jot na bu dee 50 dañ na nga taxaw ci fay say bor balaa koor di ñëwaat yeneen di la ca fekk naka noonu azaka ci képp ku mu war naka noonu xaj màkk ci képp ku ko man yii faw jullit bi xam ko di ko sàmmwanteel kem kàttanam lum ca teg ci ay góorgóorlu ci ay melokaan yu yiw yu baax yu tedd am ak texe àdduna ak àllaaxira kuréel yi ak tur yi askanoo ci mbooloo yi dëgg la am na solo waaye li am solo ba am solo mooy kuréel boo mën a bokk mbooloo moo mën a askane sa bopp fexeel ba gëm yàlla gëm gu set fexeel ba li yàlla farataal ci yow nga di ko def fexeel ba li la yàlla tere nga bàyyi ko tur wuñ lay wooyee mbooloo moo bokk ak moo bokkul noo tudd ak noo tuddul yooyu amutut solo kon alhamdulilah rabbil alamin loolu lañ doon fàttali ñëw ci tontu laaj yi fi rot tàmbale ko ci laaj yoo benn bi boroom day wax ne ki daa génne azaka takkoon waxtu azakam ci weer yi ñuy tuddee weeru tubaab léegi mu bëgg koo soppi indi ko ci lu mel ni weeru koor ndax dana ko sañ doonte waxtu bi mu bëgg a joxe azaka nag day fekk waxtoom ko daan joxe jotagul waaw li ñuy njëkk leeral ci laaj boobu mooy mboolem jaamu yàlla yi aju ci ay weer moo xam weeru koor la lu mel ni tamxarit lu mel ni tabaski ak lépp loo xam ne jullit baa ngi koy def di ko as at ci bés yi ak weer yi nattukaay bi mooy ashuhurul qamariya weer bi ñuy séntu muy tàmbalee ka jeex waaye du weer yi ñuy tuddee weeru tubaab borom bi wax na ci alquran weer yi wax dara ci illat weer yeeg ni ni doxee yasalunaka an illahillah qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj moo tax kii génnee azaka waxtu wam amee nisab na ko takk ci ashuhurul qamariya muy weer yi nga xam ne ci la sharia bi sukkandiku di woor aka xaj ak yeneen jaamu yàlla yi naka noonu azaka boo ko fi bàyyee di ko takk ci weeru tubaab yi yaa ngi ci njuumte loo xam ne mën na laa yóbbee nga bañ a génne azaka fu la azaka waree loolu mooy lan weeru tubaab yi daa gën a yàgg daa gën a guddee shuhur qamariya fukki fan ak benn
fukki fan ak benn wala sax ak dara loolu mooy lan maanaam boo dundee azaka war la nga génne déwén nga génnewaat te yaa ngi takku ci weeru tubaab yi boo ci demee fanweeri at ak ñett am na at moo xam ne yow génnewoo ko azaka ndax fanweeri at ak ñett yu ne rek fukki fan yooyu nga xam ne fukki fan ak benn yooyu moom la weeru tubaab gën a yàggee weer wii ñuy séentu moom la at mi gën a yàggee atum weer wii ñuy séentu booy boole fukk ak benn yooyu ba mat fukk ak ñett day doon at mu mat ba mat fanweer ak ñett kon yow miy génne azaka di ko takk ci weeru tubaab daal jàppal ne saa boo amee fanweeri at ak ñett yu ne rek rotal nga am at moo xam ne azaka war na dafa génnewoo ko kon lii mbir tey mbir mooy dañ ko war a takk ci ashuhurul qamariya muy weer yi nga xam ne moom la ñuy séentu di ci sukkandiku di woor di ci sukkandiku di wori di ko sukkandikoo di xam tamxarit ak at mu bees di ko sukkandikoo di xam xaj di ko sukkandikoo di xam tabaski ak yu ni mel tuxu gi kon lu mënta ñàkk la ndax nag booy tuxu sañ nga koo xëcc génnee azaka ci waxtu woo xam ne àggugoo ca waxtu ya nga daan génnee azaka diggante bi mat na weer ak wala lu ko jege waaw loolu yëpp dara nekkut ci ndax lu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ne azaka mën nañ koo jiital bu waxtoom jegee nga jiital ko teel koo génnee te àggugoo ca bés ba loolu aayut doote nag la gën mooy di xaar ba àgg ci waxtoom di ko génnee ndax ñu bàyyi xelit ne jaamu yàlla yépp bu dee julli la dafa am waxtu kenn du ko jiital te waxtoom jotagul kenn sañu la julli tisbaar jotagul kenn sañu la julli timis wala suba te jotul la ñuy sañ a jiital ci jullee ka néew mooy tàkkusaan ak gee te jiital googu sax xéewul ca seen biir waxtu lañ leen di julli day daru réew mu leen jiitu rek naka noonu weeru koor kenn du ko jiital kenn sañu ko war te ñëwagul xaj nag kadalika kenn du xarmal te waxtoom ñëwagul naka noonu azaka doonte am na ci borom xam-xam yi fuqaaw yi bind nañ ko seen téere yi te jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ubbee woon abbas ibnu abdul muttalib bàyyi taxam kon mën nañu wax ne lu wér la azaka mën nga koo jiital njëkk waxtu wa bu dee jege na waaye nag lay cosaan la gën daal mooy di bàyyi ba waxtoom jot nga génne ko ca waxtu wa laaj bi ci topp sëriñ Bara Seck ndax buñ dencee ab néew buñ ko jébbalee boromam ba noppi di ko ñaanal ak di wax ne nañ jàng saar nangam ñaanal ko kii faatu wala ñaanal ko way faatu yi loolu sunna la wala déet tontu li mooy jullit bu faatu lañ ko manal ginnaawam mooy taxawu ko ba jébbal ko boromam taxawu ak njabootam waaye ñaanal ko boromam la gën ci lañ koy ñaanal mooy njéggal ak yërmande yàlla ñaanal gi nag amul waxtu amul benn jamono bu ko jagoo wulis benn amul melokaan bépp anam goo xam ne jullit dana ci ñaane rek sañ nañ cee ñaanal ab néew kon balaa ñu koy denc ak jamono yii ñu koy denc ak biñ ko dencee ba noppi yëpp di ko ñaanal ak gannaaw bañ ko dencee ba dellu ci kër gaag ba mu weefoo di ko ñaanal daal lu baax la sunna la alquran la jàng bi ñuy jàng aw saar balaa ñuy ñaan nag wala jàng saar wi yéene ko yiw bi loolu it lu sax la ci lislaam li wér daal mooy jullit bi sañ naa jàng alquranul karim moo xam kaamil bi wala lu ko soob ci alquran ñaan yàlla mu jot li yool bi diw mii faaf insha allahu yàlla ci ak baaxam dana nangu ñaan googu jot li néew bi yool bi mu doon lu koy jariñ foofu mu tëdd waaye jariñ ci nga xam ne mooy ñaan ndax ñaan ci boppam ak jaamu yàlla la aw yiw la idi du'a yanfa'u maytan fi lqubur wa yanfa'u lxayya wa yujibu l ujur kon ñaanal ko faatu lu dagan la mutlaqan ñaanal ko ci alquranul karim it aw yiw la doonte am na ñuy wax ne ñaanal ko di ñaan yàlla jot li ko yoolu alquran bi loolu du lu wér loolu ñi koy wax dañoo ne ci njuumte
ak li ñuy juum juumit nag ak li ñuy wuute wuute nangu nañ at tawassul bil amali saalih loolu mooy lan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nettali ca xeet ya jiitu woon ñett ñu àndoon di tukki ba dugg ci barab jafe-jafe dikkal leen mënatuñoo génn kenn ku nekk fàttaliku jëf ju baax ju jëfoon ñaan yàlla ca jëf jooja yàlla musal leen ñu génn ca barab booba loolu mooy tawassul ci jëf ju baax bokk na ci jëf yu baax yi nag jàng alquranul karim kon xatta ñi weddi jàng alquran ñaanal néew bi yàlla jot li ko yool bi danañ nangu jàng alquran tawassul ci jëf ju baax yi ñu doon jëf muy alquran yi ñu jàng ñaanal néew bi njéggal ak yërmande yàlla ak lépp luñ ko bëgg a ñaanal te mooy dañuy ñaanal jullit bu wuy ji boromam kon loolu aayul dara nekkut ci wallahu aalam laaj bi ci topp Serigne Moustapha Diané imam boo xam ne àjjuma bu jot benn xutba ji rek lay xutba lan mooy atteb lislaam ci loolu atteb lislaam bi mooy lu dagan la dara nekkut ci ndax lii mënta ñàkk mooy xutba imam xutba na julli na alhamdulillah doonte benn xutba gi la daaw ba ren moom lay xutba wala fanweeri at yi wala téeméeri at yépp moom la ñu xutba loolu dara nekkut ci lislaam néewul imam bi na xutba lii tey beneen yoon mu xutba leneen kon bu doonee benn xutba waaye dana xutba door a julli loolu dara nekkut ci baax na kii xutba àjjuma bu jot mu indi xutba nit ba tey loolu lu baax la kon alhamdulillah beneen bi mooy jumaa yoo xam ne balaa ñuy julli dañuy noddu ñaari yoon ñii ñetti yoon lu ci ne wér na dara newut ci waxuma sax julli jumaa ba ci julli juróom tisbaar jàkk jumaa jum neex ñu noddu ko ñaari yoon wala ñett wala ñeent wala juróom wala fukki yoon tàkkusaan noonu gee noonu suba noonu timis rek nga xam ne waxtoom daa xat buñ ko bëggee nekk di nodd ka noddaat waxtu wa dem moom dañ koy noddal benn noddu julli waaye julli yëpp noddal ko ñaari yoon ak ñetti yoon ak ñeenti yoon aayul lu dagan la moo xam noddukat yi dañuy ànd ñoom ñëpp di yëkkati wala kenn day noddu ba noppi keneen door a noddu nuñ ko defee rek baax na wallahu laaj bi ci topp Serigne Abdourahmane Gueye gën gaa néewi can ci xaalisu CFA ñaata la dañuy njëkkee leeral ne can lu mënta ñàkk la ci sëy ab sëy bu ñu koy fas ngir mu wér faw can day am kon can gi moom mënta ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ku doon takki soxna te amul mu ne ko wutil doonte benn jaaro la ci weñ gu ñuul faw nga wut ko joxe ko can am na ci borom xam-xam yi nag ñoo xam ne can wutaluñ ko dayoo amul gën gaa néew amul gën gaa bëri nu mu toll rek lu mën a doon baax na ci ngiru imam Malik dañuy wax ne can lu mu néew néew mooy ñetti dërëm fidda wala rubu dinaar ci or kon bu dee wurus la lu mu néew néew na mat rubu dinaar maanaam benn dinaar bu ñu xaaj ñeenti xaaj benn xaaj bi bu dee xaalis la fidda ñetti dirham ca jamono jooju nag ñetti dirham ak rubu dinaar comme liñ koy waxee jamono ji nekk ñoo tolloo woon ñoo bokk lu ñuy jar tey nag rawante nañ lu bari moo tax boo bëggee xam gën gaa néewi can ci xaalisu CFA da ngay xool ñetti dirham ñaata lay jar boo demoon ca jaaykatu takkaaya xaalis ba ak or ba laaj ko rubu dinaar ñaata lay jar ñetti dirham ñaata lay jar boo xoolee ci dinaar bi muy ci or bi da nga fekk ne gën gaa néewi can xaw naa bëri lool dana xaw a takku dana ëpp fukki junne nangam jëm ñaar fukki junne wala sax mu ëpp ko waaye boo ko xoolee ci ñetti dirham nag da ngay fekk ne biñ ko mujjee calcul la ñu gisoon benn junne bi sax desu manqué woon na weccat ay juróom-ñeenti téeméer ak nangam moo doon tolloog salaasat darahim can ñu leeral it ne mën naa doon ab jumtukaay lépp lu nit di sañ a jënd rek mën naa doon ak can kon bu ñu waxee gën gaa néew mooy ñetti dërëm wala rubu dinaar
lu mën a jar loolu it masalan aw fas nga xam ne gën naa cher loolu wala am xar wala ab montre ab portable ab rajo ak mbooleem jëfandikukaay yi lu ci mën a jar loolu rek te dagana jënd loola mën naa nekk cen waaw kon daal laaj bi bu dee bëgg ngaa xam rubu dinaar wala ñetti dirham te cosaan ñoom ñaar ñoo tolloo woon mbir yi nag daa wëlbati ko suñu jamono ji or bi gën a cher xaalis bi ba ci jamono yu yàggul dara or bi yokkaat na yokk bu jéggi dayo nga xam ne boo bëggoon a xam gën gaa néewi can seetee ko ci or da nga fekk mu xaw a bëri lool ëpp fukki junni di dem boo ko jaaree ci xaalis nag da ngay fekk ne benn junni wala junni bu manqué tuuti mat na gën gaa néewi can wallahu aalam laaj bi si topp mbokk mi xalil nee na daa dégg benn xadis bu ñuy wax ne julli ki am soxna moo gën jullik célibataire bi ki amul soxna ci lim bu bëree bëri waaw loolu du wax ju wér maanaam du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku ko waxi xëy na waxi boppam la waaye du waxi yonent bi lislaam xàmmewul julleeg ku am soxna julleeg ku amul soxna li fi nekk rek mooy julleeg kuy julli ngir yàlla di taxawal julli di jox julli xaqam moo xam samp na kër wala sampul kër julli googu la lislaam gërëm moom la yàlla di nangu moom lay fay ful ko ca la ko soob kon kii takk soxna ki takkul soxna ci wet googu ñooyem wallahu a'lam laaj bi ci topp ba tey sëñ Xalil nee na ndax sangoo ay reen wala sunguf dagan na waaw ay reeni garab wala sunguf su jógee ci garab gi xob yi wala leneen yu ni mel loolu dara nekkut ci jël ay reen def ci am ndox wala sunguf su bàyyeekoo ci garab wala mu bàyyeekoo ci leneen loo xam ne lu laab la sangoo ko loolu dara nekkut ci bu doon sunguf su bàyyeekoo ci leneen nag loo xam ne médd la masalat wala sobe la waaw loolu moom daa xaraam ci jullit mu di ko sangoo ab jullit du sangoo sobe te di ko tey amma sunguf rek ay reeni garab rek sangoo ko loolu aayul dara néew ci ba tey mbokk maa ngi laaj soxna si nga bëgg waxtaan ak ay kilifaam bañ nangul la ne danañ la ko may ndax dana dagan nga def ci ay ñaan te mayeguñ la ko tontu li mooy ñaan lu dagan la ab jullit lépp lu mu bëgg muy lu baax sañ na koo ñaan yàlla borom kon bëgg soxna si ñaan yàlla mu may la ko ñaan yàlla mu jàppandal wala soxna si bëgg borom kër gi ñaan loolu dara nekkut ci wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Dem Njaay koo xam ne daa dem ci nit mu ne ko àjjuma bu jot del saraxe nangam wala moom daal moo am bëgg-bëgg bët bu set mu saraxe sarax yu mel noonu ndax lu baax la waaw sarax bi li fekk jullit baa ngi koy def ngir yàlla aw yiw la lu baax la lu bari ay njariñ la ay aaya yu bari ci alquran ay xadiis yu bari jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo digle sarax soññee ci lool xemem loo ko jullit bi wax ci ay ngëneel ak i njariñ yu ci nekk kon jullit di saraxe ngir yàlla bët bu set wala semaine bu jot wala weer wu jot loolu dara nekkut ci ku la digal del saraxe bët bu set wala del saraxe semaine bu ne digal na la lu baax mi ngi mel ni ku la digal jullil naafilal jàngal alquran tuddal yàlla loolu alhamdulillah digal la lu baax boo ko jëfee da ngay am yiw kala ko digal am yiw kon sarax boobu nit ki di génnee ci yëg-yëgu boppam kenn digalu ko ko wala keneen a ko digal mu di ko jëfee li feeg ma ngi koy saraxe ngir yàlla jaamu yàlla gu rëy la ay njariñ yu bari ci mën na koo jariñ lu bari mën na koo fegal lu bari ci ay sabaan li amul solo nag mooy di saraxe ngir laneen baraana koy saraxe te yàlla taxul la ko tax a jóg ay xamb la wala gërëmloo ay jinne ki yeneen la yooyu moom baaxul jullit da ko war a wat ndiku ndax yooyu da koy jëmee ci ak bokkaale rek wala ak njabar kon nay saraxe ngir yàlla te xam ne jaamu yàlla la njariñ yu bare ngi ci moo xam luñ ko digal la wala lu muy def ci coobaree boppam la kenn digalu ko ko
wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Mamoun Sarr kii jàngale alquranul karim di leeral l'islam waaye am na ci alquran aaya yoo xam ne bu ko firee leeral ko ñi dul jullit mer ndax day noppi ci aaya yooyu wala da koy leeral donte danañ mer. tontu li mooy woote jëmee ci yàlla jot li kàddu yàlla leeral diine yàlla ji loolu liggéey la buy continuer ba ilaa yawmi diin jamono ju ne barab bu ne am ñu yàlla tàggat ci ay jaamam di leen liggéeyloo ci tool boobu kuy gërëm ak kuy mer seen yoon nekku ci. rawat na réew mu mel ni Sénégal nga xam ne jullit ñi takku nañ ci lool am xàq ci xam diine yàlla bi am xàq ci xam téere bi yàlla bi jumtukaay buñ am ngir leeral alquran leeral sunna si yonent bi leeral woote lislaam bi dañ koy leeral. bu dee am na ñoo xam ne loolu da leen di naqari loolu seen mbir la loolu seen affaire la nañ seet luñ def ak moom waaye amut ci téere bi yàlla bi ci diine lislaam ji lu ñuy nëbbu. alquran nag moo jàngale ne nañu woote jëmee ci yoonu yàlla ànd ak xikma ak waaraate woo xam ne wu rafet la. moo tax waxuma sax ñu dul jullit waaye bari na lool ci jamono kuy làqatoo ne day woote jëmee ci yàlla day jot li kàddu yàlla te la muy wax yëpp yàlla xam na ne la ci ëpp ay tooñ la yu jëm ci ay mbokki jullitam làqatoo sunna si yonent bi wala téere borom bi ngir merloo leen ngir saaga leen ngir saboote leen loolu moom musiba la ki koy def mi ngi tooñ boppam mi ngi tooñ borom waaye li feeg nit kaa ngi jàngale ngir yàlla la muy jàngale neexul ku dul jullit kàddu yàlla mënu koo neex kon moom loolu feebaram la na seet lu def ak moom waaye dina yàlla ji moom lu ñu war a leeral la téere borom bi lu ñu war a leeral la kàddu borom bi lu ñu war a jotli la wallahu. laaj bi ci topp Serigne Saliou Diakhaté nee na ndax dana dagan ci réew mu mel ni Sénégal nit sàcc sa alal nga yóbbu ko police te atte bi ñu atte wuuteeg atteb sharia islamiya wala nit tooñ la yeneen tooñ nga yóbbu ko ci yoon te atte ba ñuy atte wuute nag ni sharia di atte. waaw ñu leeral ne atte yi ñuy atte ci sunu réew meeg réew yu bari lu ci bari wuuteeg lislaam tekkiwul ne lépp daa wuute ak lislaam. léeg-léeg mbir xew attekat yi atte ko ci anam goo xam ne bu lislaam doon atte yi ñii lay atte dara du ci soppeeku. beneen bi mooy lu mel ne ak sàcc ak tooñ jalgati yooyu yépp ay munkar la. munkar nag li ciy taxawaayu jullit bi mooy dafa yonent bi jàngaloon képp ku gis munkar na taxaw ci mu dañ ci loxoom bu ko mënul ci làmmiñam bu ko mënul ci xolam. kon nit sàcc sa alal wala mu tooñ la yeneen tooñ mënoo ko muñ baal ko nga yóbbu ko ci yoon doonte police ñoom du ñooy àtte xëy na daf fay jaar ngir dem ci àttekat ñooy àtte te àttewuñ li yàlla àtte loolu seen diggante yàlla la waaye yow mii dund ci réew mu ni mel bu la nit tooñee nga yóbbu ko ci yoon ngir ñu fekk tooñ yooyu loolu daa bokk ci isaaratul munkar daa bokk ci dindi loo xam ne ab safaan la te loolu warteef la ci bépp jullit sàcc beeg defkatu lu bon bi yóbbu ko ci yoon yar ko ba dootu ko def léegi nag kay àtte ci geneen anam gu bokk la gi borom bi subhanahu wa taala rëdd loolu digganteem ak boromam la. laaj bi ci topp Serigne Ibrahima Silla nee na yee xew mel ni ay kawas wala ay bot di jar 1500 wala 2000 francs ndax nit ki mën na koo sol julli wala déet. waaw xeetu dàll wala kawas nuñ ko tuddee bu dee laab na sol ko julli dara nekkut ci yaa xam da ngay jullee ci jàkka ji wala ci beneen barab bal li ëpp loolu mooy dàll ak xeetu dàll yu mën a doon nag bu laabee mu wóor la ne amul benn sobe sol ko julli wàññiwul ci sa julli dara
rawatina kon loolu nga xam ne ay kawas la wala waneen tur wuñ ko mën a tuddee te mu niru kawas lool féeg mi ngi laab sol ko julli aayul wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Babacar Dieng ndax dina dagan soxna soo xam ne borom këram da koo fase di ko laaj alal dana dagan kenn ñëw ne ko ma fayal la alal ji te takk la. waaw loolu dagan na fekk nag jigéen ji jàpp na xidda ba xiddaam jeex na am ku koy labat nangu ko fayal la ko borom kër gële doon laaj te takk ko mu jubóog moom ci loolu dara nekkul ci lu dagan la. li ma ta xoolaat kay mooy ki fase soxnaam ba noppi di ko toppaat alal loolu mel na ni lu siiw la lu xew la waaye lu wuuteeg njàngaleem lislaam la lu mën a ñàkk la wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi nee na dafa dégg lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne bët day njaaloo làmmiñ day njaaloo naka noonu soxna si waaj ak xet gu neex génn am ñu koy xool ak di bànneexu ci moom loolu njaaloo la muy laaj njaaloo boobu ndax moom dëgg njaaloo ñoo bokk àtte day waral ñu gëtal nit ki wala déet. tont li mooy déedéet njaaloo balañ cee gëtal kenn daa fekk mu jote ku mu wërta joteel góor gi ko def wala jigéen ji ko def nangul boppam ne moom daa njaaloo wala am ñeenti jullit yu maandu yu seede ne moom mii njaaloo na te gis nañ ko gis bu leer ci benn waxtu wala muy jigéen du xëy tollu diggante te amul borom kër ñu xam ne daa njaaloo ba lii xew kooku gannaaw bu amee doom ba nàmpal ba feral gët num njaaloo dana dal ci kawam. waaye yeneen yi ku mooy yàlla ci ay cëram am na bàkkaar ba waaye nag du dëgg-dëgg njaaloo ba ñu war ko ca gëtën. naka noonu jigéen ji feeñal awraam ca biti it ñeneen di ko xool loolu ak mooy yàlla la bàkkaar ba moo fa nekk waaye du tax mukk ñu gëtën koo gëtënoo ku njaaloo. kon yooyu njàngale la wan la ne loolu lu xaraam la jëf ju ñaaw la ba mën nañ koo méngaleeg njaaloo waaye nag taxul mu doon njaaloo ba gëtën di ca am wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey Serigne Abdourahmane Gueye jigéen ju nekk ci idda moo xam dañ koo fase wala borom këram daa faatu moom daal jàpp na idda am ku ko takk bi mu ko takkee rek ñu xam ne lii ñu def baaxul ñu dindiwaat sëy boobu te ñoom ñaar wéetuñu soxna si day continuer ca idda jooja mu nekkoon bu idda ji matee kii ko takkoon wala keneen ku ko bëgg bu ko ñaanee ñu may ko sañ nañ ko may. li doon doy waar kay mooy bi mu ko takkee ci jamonoy idda mu jotee ak moom waaw bu jotee woon ak moom la ñuy wax ne sëy boobu sharia da koy dindi te ñoom ñaar abadan dañuy xaraamante dootuñ mën a takkante ba faw. atte boobu moom la borom xam-xam yu bari bind ci téere fiq yi moom ngay fekk ci Muwattaw imam Malik Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu atte woon ko muy jigéen juy iddawu moo xam xiddaay ku borom këram faatu la wala xiddaay ku borom këram fase ku ko takk ci jamonoy idda jooju joteeg moom sharia day tax sëy boobu xañ la soxna si dootu leen mën a dencante abadan wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Dem Ndiaye juma ñi nga xam ne dañuy julli ji te duñ yegg nga gis ñaar ak ñett wala fukk wala ñeent wala kenn ku ne ak fa muy jullee waaw loolu de bu dee ngant ko waral masalan jumaa ji fees na li topp ci jumaa ji nag aw naaj la wu jéggi dayo ba mënuñ faa jullee wala am ndox wala suuf su tooy xepp wala beneen ngant tax ñu bàyyi ko dem fa am ker jokkee fa sàppe ya loolu aayul dara nekkut ci insha allahu ñoom ñëpp seen julli day wér. bu ngant amul nag jumaa feesul nit ki dem ba jege rek
yem ci ker miir ba wala keru garab ga te mën a yegg ci jumaa ji feesul wala ba jumaa ji feesee it sàppe ya daa war a sës jokkaloo te jumaa ja ba fu mu yegg rek baax na ñu dagg sàppe ya te amuñ benn ngànt mën nañ koo jokk foofa ci ngiru imam Malik dañuy wax ne julli yooyu du wér dafa bokk ci charte yi tax jumaa wér jullee ji ca jumaa ja bu jumaa ji feesee sàppe ya sës di dem ba fu ñu yegg ak lu mu sori sori baax na ku dog sàppe yi nag jullee foo xam ne yow yeggoo jokkoo ko ca sàppe ya loolu boo fa jullee sa jumaa du wér lu dul rek ngànt ko waral ni ki fii jumaa ji yem ab tali ci topp oto yaa ngi daw dama ko dikk kenn mënta jullee ci kaw tali bi wala aw naaj la wu jéggi dayo kere yaa nga nële ba jumaa ji ak la fa am ker jeexee ñu dem jokk ci yeneen ker ya loolu moom aayul dara nekkut ci wallahu a'lam ba tey sëriñ Dem Njaay kooku di sàkku ci waa jumaa ji kuy julli si na nga indi wala ñaar fukk ñu boolante ko man cee defar lii war jumaa jeeg yu ni mel am ci mbooloo mi ñu ko weddi ne ko sañoo loolu amoo ci droit waaw loolu day lu mën a ñàkk la ndax lim sàkku bu dee da ko waral da ko forcer nit ñi man naam sax mu yegg ci ku ko indiwul doo fi jullee waaw loolu moom kenn sañu ko loolu moom sañu ko amu ci benn droit bu dee nag lu muy sàkku la rek ku man def ku mënul bàyyi coow waru faa am ñi mën nañ def ñi mënul bax waaw kon daal bu dee jumaa jeeg la ko wër am na luñ fa war a defar lu mënta ñàkk waa jumaa ji waa koñ bi waa dëkk bi nañ ci dimbalante defar ko bu dee lu mën a ñàkk la waaye dana gën a baaxalit ba tey nañ góorgóorlu defar ko lu am solo la bu dee nag yooyu yëpp amut ci xëy na kii di laaj la nee na tax muy laaj dëgg-dëgg laaj gi mën naa ñàkk moom it waaye coow li moom moo wërta am ndax bu dee laaj ak sàkku rek la ku man def ku mënul bàyyi wallahu a'lam